Assalamu alaikum wa rahmatullah. Monsieur le Premier ministre, les membres du gouvernement, chers collègues, askanu Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen massawu coono di wax ne boo déggee le ministre des Finances, le ministre de l'économie ak le Premier ministre di wax da ngay constater déconnexion bi am maanaam ñàkk a yëg gi ñu ñàkk a yëg li nga xamante ni moom la askanu Sénégal di dund jamono yii ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di tàccu ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci direction yi ak ñi nekk ci xëy na PCA yeeg yëpp ba ci ñenn ñi toog sax nekk membre du gouvernement ndaw ñi dañ leen a wutal xëy ba pare te amuñu xëy te tey difficulté majeure bi ñu am mooy sénégalais yi attanatuñu dund gi nga xamante ni ñoo teg nañ leen ko. Le coût de la vie est excessivement cher. Le 10 novembre passé, le Premier ministre dafa wax ne fan yu néew dinañ wàññi li nga xamante ni moom mooy ci wàllu électricité beeg yooyu énergie bi fan yu néew au gouvernement sérieux du waxe noonu moo tax ma bëgg ko laaj fan yu néew moom mooy lan ci gouvernement boo xamante ni qui travaille sérieusement la beneen bi mooy ndaw ñi toujours lay ñëw monsieur le Premier ministre est-ce que tey mën nañ ñu wax avec des chiffres à l'appui ne bi déguerpissement yi amee ñu jëlee ndaw ñi ci seen barabu liggéeyukaay ay ndaw yu am jom am fulla am ngor bañ a sàcc bañ a taal bañ a lakk toog seen barabu liggéeyukaay ñu ñëw déguerpir leen pour la première fois encore une fois dama koy waxaat ñu wax déguerpissement te kenn déggul ñu wax recasement ndaw ñooñu nañ leen di def wala ndax dañ leen di dugalaat ci avion yi ñu dem 8 yi fële ca Espagne wala nan lañ leen di def donc seetaan bi ñu leen seetaan c'est extraordinaire boroom xam-xam daf doon wax ne chiffres yi c'est des êtres très fragiles lu leen neex mën nga leen ko waxloo lu leen neex mën nga leen ko defloo chiffres yi ngeen di wax fii yépp tey par rapport à la réalité beneen affaire la réalité mooy aujourd'hui li ngeen di wax fii tey ba moo tax bi ngeen jëlee kàddu ba tey lu ci ëpp ci tubaab ngeen ko wax parce que ñi nekk ci napp gi kenn waxu leen woon loolu ñi nekk ci mbay bi kenn waxu leen woon loolu ñi nekk ci càmm gi kenn waxu leen woon loolu étudiants yi université yëpp fi mu ne ni moo ngi boy te kenn déggu leen ci yëyu leen ci yàbbiwu leen ci ce qui est inadmissible. Qu'est-ce qui se passe seen cuune gouvernement bi jàpp naa ne dafa atteindre son seuil de compétence seen cuune xamoon nañ ko waaye seen ñàkk yërmande moom a bett indifférence. Monsieur le Premier ministre ndax yëg nga ne à titre d'exemple lu ëpp juróom-ñaar fukki fan 70 jours 143 personnes téeméeri nit ak ñeent fukk ak ñett ci hôtel Radisson bu Diamniadio ñoo ngi tëdd ci hall hôtel bi ñaari soxna yoo xamante ni loolu rek mooy seen moyen de lutte ndax Turquie yi teg nañ leen lu métti ñaari soxna ñàkk nañ ci seen ëmb kenn faatu na ci ba tey kenn déggul gouvernement bi yéy ci yàbbi ci. boo demee fële nga xamante ni moom mooy ndaw yi nga xamante ni ñoo nekkoon di liggéey ci base française militaire yi bi base yi demee ñu ne dinañ leen reverser ci administration am accompagnement bu ñu leen defal ñu seetaan leen noonu la amee tey jii dans tous les secteurs parapublic comme parapublic ay ñoo xamante ni ñàkk nañ seen liggéey waaw loolu ngeen ne da ngeen ciy sëgg seen bët du ngeen ci wax du ngeen ci yàbbi ñëw ñu defal leen dicté préparé ngeen di ñëw di laajte loo xamante ni liñ bëgg a dégg ku aj du bëgg ku teen fi mu ne nii da ngeen aj bëggu leen ku teen dëkk bi yëpp ay morceaux yu xonq la te bëggu leen koo gis ñun nag suñu responsabilité mooy dinañ ñëw wax leen ko. ma bëggoon a laaj wax ngeen fi léegi bor bi man jàpp naa ne du njàmbaar ci yéen ngeen nekk di ñu bëgg a rey ak bor bi yéen a wax ne solution am na. bi ngeen di ñëw jàngat ngeen jafe-jafe yépp ba xam li xew waaw du ngeen takk seen ndigg yi laxasaayu dem liggéey te ngeen may ñu jàmm ak bor bi. rapport Mazars bi lan moo tax publié wu leen ko ba tey bañ pour ñu xam li ci xew beneen bi mooy yéen a ngi wax bor bi ndax rapport Mazars bi li tax ñu war ko publier mooy LFI 2026 dafa prévoir un remboursement d'une dette à hauteur de 516 milliards mais rapport bi génn leen ko bu fekkee ne da ngeen a bëgg lépp leer. kon absence de transparence boobu tamit dafa doy waar depuis juin 2024 aucune publication des bulletins statistiques trimestriels sur la dette loolu tamit lan moo ko waral kon dafa mel ni li nga xamante ni moom ngeen di digle wala ngeen koy tere da ngeen di def safaan bi
donc man li may ñaan mooy ngeen yokku njàmbaar yokku cawarte bàyyi tuumaalante bi bàyyi yàq gor yi bàyyi yambar bi nga xamante ni gis naa ko ci yéen te liggéeyal askan bi. beneen bi mooy monsieur le premier ministre Bakel ak Touba dañ ne yóbbu nañ fi 8 milliards fii ñu ne yóbbu nañ fi 7 milliards 500 millions waaye ba tey ñooñu kenn gisu ci dara kon yokku leen góorgóorlu. na